xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ki di Yaro Dia di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall ginnaaw ba ay leader yu bëri yu daal di bokk ci parti bii di Pastef génnee daal di xamal autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi que ne amuñ droit daal di soutenir candidature président Macky Sall mu bëgg a daal di nekk secrétaire général bu ONU kii di Yaro Dia yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Yaro Dia ne moom waxul ak leader yi nga xam ne ay leader de seconde zone lañ bu ñuy wax dañ koy daal di jëmale ci loo xam ne seen intérêt personnel la wala seen relation yoo xam ne ñoom ak nit ki rek lay daal di concerné boole ci di jiital seen émotion ne taxawaay boobee moom mooy melokaanu leader yu bëri yu daal di bokk ci parti bii di Pastef waaye ne moom bu yëkkatee ay kàddu du ngir ñooñee moom moo sabab mu daal di yëkkatee ay kàddam waaye ne dafay daal di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kookee ci ndogal li nga xam ne moom la na ma daal di jël ci soutenir waaw wala déet candidature président Macky Sall mu daal di siy jiital intérêt supérieur de la nation te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu fekkee ne intérêt supérieur de la nation la daal di jiital jëmale ko ci mbir moomee ne kon lu leer ba am moom mooy que ne day daal di dem soutenir candidature président Macky Sall ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall bis bu ñu ko tabbee secrétaire général bu ONU ne kenn du tudd turam ba noppi daal di bàyyi réewu Sénégal ci ginnaaw donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa war a daal di xam que ne lu ñuy xàjjale ñun suñu biir en tant que sénégalais loolee warta daal di génn suñu réew ba di impacter suñu diplomatie ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall bu amee ndam ca kuréel gi ñu dippee ONU ne sénégalais yépp ñoom ñooy daal di amaale ndam ne li ni mel nag moom moo sabab muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kookee jiital intérêt supérieur de la nation daal di soutenir candidature président Macky Sall comme secrétaire général ca biir ONU. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.